waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey nag ñu am mbégte di ànd ak koo xam ne duñ leen ko présenté sax ndax bëri na li ngeen di dégg ay kàddoom ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def waaye tey nag dañoo ñëw amaat meneen mbégte moo xam ne daf ci dolleeku mu di ginnaaw bi mu dellusee ci dëkk bi samp fi daara yoo xam ne mën nañ ne wax dëgg yàlla tumuraanke woon na fi lool loolu nag moo tax ñu bëgg a ànd ak yéen di ko laaj Serigne Moustapha ginnaaw biñ la nuyoo ba pare ñu ngi lay laaj mu mel ni bii mooy sa ñaareeli daara boo xam ne yaa ngi ko samp waaw ñu lay laaj nag maanaam ak jamono ji ñu toll nga xam ne ñu bari ci doomu aadama yi de am lañ gën a fonk ne xam-xam ñu di la laaj nag ba xam yow lan mooy sa objectif maanaam ci daara yi ngay samp da aleykum salaam wa rahmatullah cheikh bi ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di la jaar di rafetlu bu baax nag kàddu yi nga xam ne tàmbalee nga ko mu mel ni su fekkente ne da nga laaj objectif bi tax ñuy samp daara rawatina ñu dellu si ci béréb bi nga xamante ni mooy bokk na ci suñu village natal yi dafa nekk rek loo xam ne mën nañ jàpp ne liggéeyu lislaam la bu ñu war a def waaye it ndigalu Sëriñ Muntaxa la ci nu ñu ko mën a waxe waaye it mbooleem kilifa yu ñu jege mën nañu seen ndigal la te it ay kàddu yu kilifa yu yàgg yoo xam ne dañu ko doon tudd comme ni nga ko waxee dëgg la bii mooy suñu ñaareelu daara boo xam ne ñu ngi koy jéem a samp benn bi mu ngi njaareem ñu ngi ci góorgóorlu beneen bi mu ngi fii ci ba ñu ko doon tàmbali ci bees waaye xam nga Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko yàlla dolli gudd fan ci barke alquranul karim daf ñoo junj lu am solo ñun njabootu lislaam gi mooy man Cheikh Mouhamadul Muntaqa de maa fi Serigne Touba Xaadim Rasoul maa ngi taxawal université boo xam ne war na mën a egg ci 37 milliards waaye ci 37 milliards yooyu muy egg nag na ngeen xam ne nit du tëb rek ñëw fa am na xale bi fu mu war a mën a jaar ba egg université loolu nag mu mel ni kon point la boo xam ne junj nañu ko waaye mu am ci jeneen jamono joo xam ne dafa waxoon ne na ñëpp dellu ci seen dëkki cosaan yi dekkal ko dekkal gi nag ma jàpp ne dekkal ci lislaam dëgg moo tax ma jàpp ne nag kon ginnaaw bi ñu jéemee barkeelu ci suñu doole li ñu am ci wërsëg ci naal bi sëriñ bi naal ñuy naan yàlla eggale ko muy université bi war nañ nag dellu ci gox yeeg goxaat yi ngir mën a taxawal ay daara yoo xam ne njaboot googa di fa génne dinañ mën a dem ci université boobu sëñ bi di tabax ëllëg loolu benn tomb la te jàpp naa bokk na ci yi ci ëpp doole beneen bi it damay dem ziar yi Cheikh Mouhamadul Bachir ci jamono yi jàll ñuy waxtaan ba egg ci mbirum daara mu ne ma soit na nga xam ne jàmbaar dëgg du ku fekk fu dara ne ba pare mu ñëw di continuer waaye jàmbaar dëgg mooy ku fekk fu dara nekkut mu jéem faa def dara ma jàpp ne nag kon fii duñu wax ne dara nekku fi woon waaye daal xam naa ne mel na ni kàddoom yooyu junj na fii ndax dafa cité sax barab bi beneen it boo xam ne xëy na ci dëkk bi di Bangaaj comme ni nga ko xamee daf fi am lu bari loo xam ne xew na fi mën naa ci tàmbalee ne am na góor gu baax gu ñu doon wax Sërif Moulay Aydara waaw ci cosaan xëy na bokk nañ ci ñi nga xam ne Sëñ Balla Coro tegoon na le fole daal amoon nañ benn relation pour bañ ci xuus di guddal dafa ma musa wax ci benn wàcc kaamil loolu boobu maa ngi tut tànk jóge woon daara ñuy wax Kër Demba ñu tase woon man ak moom ci benn dëkk village bu ñuy wax Njoojoon boobu maa ngi tut tànk waaye dafa ma wax kàddu goo xam ne xëy na comme ñoom ay nit yàlla lañ lu bari dañ koy junj mu ne ma Sëñ Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma na nga xam ne taalub lislaam dafay gëm waaye du fay loolu nag toog naa ay at booba yàgg na parce que daanaka 2002 la di jéem a dégg wax ji léeg-léeg sax ma ñëw laaj ko ay mag yal na ko waaw yàlla yokk leer moom Baye Moulay mu ne ma na nga xam ne
taalub lislaam dafay gëm waaye du fay loolu nag junj la boo xamante ne ba ma koy wax yàgg na ak yeneen kàddu yoo xam ne tegoon na ko ci te jàpp naa ne wax ko eggagut lu dul ne dañuy dem ba def lim ñu waxoon lépp rek ba ñëpp di ci teg seen bët loolu tamit bokk na ci li ñu gën a motiver ngir ñu dellusiwaat ci béréb bi te it ci dëkk bi dañu wax ne ñi gënoon a ràññiku ci wàllu administration xëy na noonu lañ koy wax baatu tubaab bi ci wàllu àdduna daanaka fii lañ njëkk a génne ba ci ñu doon liggéey présidence ak yeneen bërëb bi loolu kon mel na ni dëkk bu am cosaan la waaye it ci diine fii ñu bari ba ci yenn ci njaboot yi nekk kër gu mag sax nga xam ne dañ leen a di sukkal di leen raamal di leen ziar am na ci ñenn ñoo xam ne fii lañ jàngee ci dëkk bi waaye nag jamono yi di dem ba taal yooyu mel ni dafa raaf waaw kon nag waaw ñuy jéem a góorgóorlu ngir dellu siwaat ak beneen boo xam ne it sëñ Maas di ko xam ne sëñ Fàllu moo ko yar nekkoon ak moom ba ñëw jox wax ko ne mu ñëw toog fii lu mu soxla dina ko fi fekk mos na may wax it ne ki moomoon béréb bi muy Cheikh Ibrahima ñu di ko gën a miine ci biram biige nee na ma sëñ Tuubaa mos na ko liggéeyloo maanaam uutloo ko mattum yiir wala njalamaan astaghfirullah ci jamono yi dafa jafe woon nee na bi ñu ñëwee bay desul dara lu dul yenniku nee na sëñ bi rëdd aw rëdd pour ñu yenniku ca matt ma mu ne leen na ngeen xam ne fii ngeen yenniku matt mi fi laa doon waxtaane ak Jibril alayhi salaatu wassalaam waaw loolu ci ñenn ci mag ñi nettali nañ ma ko doon te man fekkewuma ko waaye gisuma ko ci téere waaye comme ay mag wax nañ ko dama koy jéem a doyloo waaw jéem ko doyloo mu ne nag na ngeen xam ne maanaam loo leen bëgg comme borom bi na leen ko defal waaye mu eggoon ci it ne ku ci nekk fa nga jógee bis dina ñëw mu naat ma jàpp ne nag waxi sëñ Tuubaa dañ koy jàppe comme ni mu demee ci Matlabul Fawzayni rek lépp lu mu wax ci Tuubaa bis dina ñëw ñu daal di koy gis kon feneen fu mu ko wax it yaakaar naa ne loolu dina ba noppit fii dafa yebaloon ku ñuy wax sëñ Balla Coro ci dëkk bi loolu am na histoire bu léegi yooyu yëpp nag bu dajee ci dëkk nga fay dem lu baree bari jamono ju nekk am ñu lay junj ci wàllu woowu da ngay jàpp ne baax na léeg-léeg nga renoncer su ma ko mënee waxee noonu lenn ci say intérêt ngir ñëw jëfe ndigal yooyu nga xamante ne ni moom la mag ñooñ du waxtu nekk loolu daal bokk na ci li ñuy xiir xam naa nag ci jamono yi ni ma ko tàmbale woon xaw na metti parce que ak asraar bi may dund ba pare di nekk njaareem soo fa jàngalee yeneen bi si nga ñëw fii parce que jàngalekat yi waaye yàlla dogal na fi mu ne mel na ni yenn yaa ngi xaw wàññi ko ndànk-ndànk tubaarkàlla jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu yu leer yi wax dëgg yàlla ginnaaw bu ñu leen fàttalee ne moom liggéeyam mu ngi jublu ci wàllum asraar xam ne wax dëgg yàlla gaynde lislaam la fi mu toll nii ndax mu ngi xettali jullit ñi bu baax a baax ci seen diine ba pare tegaat ci daara yi nga xam ne sampaat na ko fi ginnaaw laaj boobu ñu lay laaj sëñ Moustapha dafa mel ni liggéey bu am solo boobu nga somb dafa mel ni ci ndaw ñi nga ci jublu lan moo tax nga tànn ndaw ñi daal ci liggéey bu am solo boobu ndax dëkk bi am na mag ñu fi ne am na ay jeunes ak yooyu mais dañoo gis ne yow ci ndaw ñi daal nga gën a sukkandiku lan moo waral loolu. waaw xam naa loolu de xëy na mën nañ ne dina neex a tontu mën nañ ne du neex a tontu waaye lépp rek xam nga jàmm bu nekk ci àdduna dafay am ay bëggi-bëggi boppam waaye nag dafay wuuteeg bëggi-bëggi kilifa yi ko wër jàmm bu nekk dafay am bëggi-bëggi boppam léeg-léeg nag dafay am day wuuteeg bëggi-bëggi yenn ci kilifa yi ko wër te it ci lislaam dafa fonk ndaw te it damay yër ci yenn ci bayiti Sëñ Tuubaa muy wax ne yéen ndaw ñu soo leen ragalee gàcce na ngeen xam laata ngeen di jëf ma jàpp ne kon balaa ñuy egg ci mag ci ndaw lañ war a jaar léegi nag kon war nañu defar ndaw boobu ba noppi tey ci bindkat yu bari dañuy wax ne wax ma sa ndaw yi tey ma wax la sa ëllëgu réew ma gis yu bari yoo xamante ni it xëy na du ma ne ay njuumte la parce que sañu ma ko wax xëy na dinaa tuuti ci di ko wax waaye daal mu niru na yu bari yoo xam ne day dox ci suñu réew te dëppoowut ak xëy na lenn ci valeur yi indi woon yonent bi mooy jikkoy rafet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon loolu nag jàngkat yi dañuy wax ne maanaam bant
bu dëngee pour nga jubbanti ko ci tooyaay bi lay doon waaye su demee ba wow dootoo ko mën a jubbanti loolu mooy kon nit boo ko bëggee jubbanti ci bi muy doon ndaw lay doon te it man dama bokk ci ñi nga xam ne ci su ma ko mënee wax noonu ci wet gu ne rek dama ciy yëg Sëñ Saaliw waaw su ma ko mënee waxee noonu wet gu nekk dama ciy yëg Sëñ Saaliw te Sëñ Saaliw duñu sañ a wax la mu waxoon ci digganteem ak Sëñ Tuubaa parce que dinañ ci tuuti waaye dinañ sañ a wax ne daal foofu mu jaaroon ngir tàggat ay nit ci yoon woowu lañ bëgg a jaar ngir barkeeloo ko loolu moo tax ñu am yitte ci ay gone tey yàlla daf ñu nattoo daanaka béréb boo wàcc ngay gis gone yi ni ñuy dawee ñëw ci yow ñu jàpp ne nag war nañ leen a tàggat ci diiney lislaam bu baax a baax waaye dimbali leen ci seen avenir ëllëg loolu daal bokk na ci li tax te it Sëñ Bass mi ma tudd léegi daf ma wax ne ma fépp foo dem loo fay def tàmbalee ko ci ndaw ñi ñoom seen wax dafa baatine waaw def na fépp fooy dem loo fay def tàmbalee ko ci ndaw ñi yooyu daal bokk na ci li tax ñu am yitte ci ndaw te it Sëñ Tuubaa daf ñu jàngal ne njàngum mag ak ndaw dafa mel ni ndaw li aw doj wu tooy la boo ci bindee bu woowee rek jeex na mag mi nag dafa mel ni ndox soo ko bindee soo ko rombee rek dafay far gis nga yooyu yëpp nag boo ko yëree tuuti ci bindi Sëñ Tuubaa li ngay mën a def rek mooy am yitte yi def sa kéemtalaay kàttan ngir jéem a tàggat ay ndaw donte dina metti waaye dëkk bu ndaw ña jag rek dafay daal di jag kon daal yooyu bokk na ci li tax te it ndaw moom mooy lislaam loolu mooy li wér su jagee rek lislaam jag waaye su jagadee rek day jafe daal incha allahu taala loolu daal kon bokk na ci li tax ñu am yitte jooju. tubaarkàlla sëñ Moustapha mel ni tontu li amati na solo lool sax kon nag mel na ni ñun askan wi war nañoo góorgóorlu ci ndaw ñi bu baax ndax mën nañ ne ndaw ñooñu daal mooy suñ développement réew daal waaye ku lay xam na ne liggéey ak ndaw war naa am ay jafe-jafe de xanaa ndax gone moom ku ne xam ne comme niñ koy xamee rek ñun ñi nga xam ne dañoo xaw a saayire lool comme niñ koy waxee xale la xamul dara maanaam gone yooyu ngay liggéeyal yan jafe-jafe nga ciy jànkuwanteel. waaw loolu nag du bari parce que dama am nattu bu ma am mooy li ñu tuddee jaani bu ijaabi ak wala boo xëy na li gaañi di gën a miin mooy li ñuy tuddee positif ak négatif man dama fexe ba lu négatif du ma ko gis ci kenn moo xam ndaw wala lu mag lu négatif du ma ko gis ci kenn moo tax li ñuy tuddee jafe-jafe ci sa diggante ak xale bi du ma nangu mu doon jafe-jafe waaw parce que ki nga xam ne da ngay jàpp ne yaa ngi koy jàngal mais da lay sonal wala nangam loolu soo xasee teg sa diggante ak moom rek mën na jur nga xaw koo mere mën na jur nga duma ko ba gaañ ko mën na jur na nga ko waroon a jàngale doo ko jàngale noonu parce que moo tax sama diggante ki may jàngal du ma ci gis jafe-jafe lu muy def rek damay jàpp ne âge bi mu toll waaye su ko paasee da koy bàyyi xanaa rek lenn ci loo xam ne waajur yi xëy na ñoo ciy xaw a sàggan su ma ko mënee waxee noonu mooy dañu gën a jox yitte maanaam bérébu nasaraan yi loolu nag ma jàpp ne xëy na ñi ne ci daare ñoo war a gën a sévère rek ci seeni sart dina tax ndax da ngay gis comme boo sampee daara léeg-léeg nga teg fa jàngalekat wala nga ne fa mën nga gis xale bu waree dem école ba nasaraan heure yooyu noonu duñ ci moyen benn xalaatuñ ko sax dañ koy forcer mu dem jàngi nasaraan waaye buñ ko bëggee defloo dara dañ naan ko bàyyil ba bis bi nga war a dem daara ja loolu nag moom mën nañ ko tudde xëy na jafe-jafe yu daara di jànkuwanteel waaye loolu ci yow mi nga xam ne yaa ne ci daara ji yaay am yittey soppi loolu ni nga koy amee nag mooy fulla ji ki na ca nasaraan nga am ba sart yim te kenn sañu koo xët boo ko tegeeloo te loolu gis naa ne commencement bi day metti mais nit ñi dañuy dem ba dañ la koy fekk si parce que man daara ji ma samp fële bii xëy na bu bees la daxaguñ ba ci kanam ba ma xam nan lay demee waaye bële da ngay gis ne sart yi nga teg nit ñi dañ la ci fekk si nga xam ne kon nit ñi xëy na bañuñ seen doom yi jàng bonuñ jugaluñ waaye dañu ñàkkoon a xam te it ni leen daara yàgg di bàyyee rek ñoom la ñuy doxee mooy xale bi su jàng see tey su ko neexee suba du jàng si sëriñ bi du wax dara léegi nag boo tegee sart yu leer ku jàng siwul benn ñaar ñett nga ne ko mu seeti feneen sart yooyu boo leen ko tegalee parce que nasaraan bi daanaka loolu rek la teg dinañ ko respecté waaye xale bi moom sama diggante ak moom du ma ci gis jafe-jafe parce que lu ci nekk rek damay jàpp ne âge bi la léeg-léeg ma tooñ ko sama mbokki dongo yi ma gis kenn ñu di ko raamal siyaar ko ma ne ko ay bu ñu xamoon la nga doone woon gone ca daara ji kon yooyu moo tax xale bi muy doon gone amul benn jafe-jafe boo ko mën a
boo mën a teg ci kawam jàpp ne nii jafe-jafe la si diggante xale boo ko defee rek dana am lu mu yàq ci yar gi nga ko war a yar mais lu mu def rek da ngay jàpp ne âge bi la mais jéem ko lijjanti balaa mu koy passé. waaw jéem koo lijjanti balaa mu koy passé kon mbokk yi ñu leen di fàttali ne yéen ak ñuy topp ci seen chaîne bu am solo bi di Diine 4 TV ñu doon ci ànd ak sëñ Moustapha Ndiaye di yëngu ci wàllum asrar waaye comme niñ leen ko waxee woon ci commencement bi rek wax leen liggéey yu am solo yoo xam ne mu ngi koy def ci daara yi fi ñu toll mu mel ni fii ñu toll sax taxawalagum na ñaari daara yoo xam ne ba fii ñuy wax ak yéen mu ngi dox fi mu ne sëñ Moustapha mu mel ni daara yooyu nga samp niñ ko gisee dafa mel ni dafa xaw a wuuteeg daara yu njëkk yi comme nañ daan mel ndax yu njëkk yi dañ doon gis ne daal buñ ko mënee waxee noonu dafa mel ni ndongo yi dañ doon xaw a xat ci biir lool daal te ndongo yi daan nañ xaw a sonn mu mel ni daara yi ñu gis nga defar nag da nga koo tabax ba xaw naa sa ayre lool daal moom daal ndax dafa mel ni baatu modernisation boobu ñuy dégg ndax da nga ko bëgg a moderniser wala xamuñ li nga ci jublu. waaw xam naa nag man du ma sañ a wax ne dafa wuute ak li fi nekkoon loolu moom du ma ko sañ a wax ñemewuma ko it waaye dinaa sañ a wax rek ne suñu kilifa yu baax yi fi nekkoon dafa am lu ñu tegoon ñun nag buñ ñëwee dañuy xool lu ñu ci dolli ndax dañuy jàngal ne lépp lu rafet ab jullite ko moom lépp lu rafet mu ngi ci alxuraanul karim kon li ñuy mën rek mooy di fexe ba insha allahu taala lépp lu dëppook jamono rek nga xam ne xale bi dina ko soxla xam nga tey comme bu ma jëlee exemple mébét yi ma am ci bi nekk CSN am na yenn ci ay machines yu ma jot a am donte installé gu ma ko informatique ku xam àdduna bi fi mu jëm xam ne xale bi daf koy soxla donc loolu dafay baax nga dugal ko ci daara ji waaye nag objectif principal ci daara mooy xale bi mokkal alxuraanul karim waaye nag li ci des nga xam ne dañ naan bala ngaa mokkal alxuraan xaw a dee yooyu ay terme la yoo xam ne tàmm nañ ko rek waaye xale bi su xelam motee nga xam ne léeg-léeg yenn njuumte yi muy def soxlawul nga di ko duma parce que loolu du dara njuumte xale la waaye su fekkente ne am na yitte ci jàng alxuraanul karim nga xam ne bëgg na ko loolu da nga koy encadrer ci loolu waaye nag ci li nga laaj muy béréb bi nga xam ne moom la ñuy jànge xam nga nit du ne jamono ju nekk lii jaar naa ci rek ku ma jàngal daf ci war a jaar déedéet xam nga man tey fi ma njëkk a jànge daan naa rocc caxat di ko lekk loolu ñu bari xam nañ ko ay njebbitu caxat di ko lekk daan naa jël gubu dugub suul ko ci nefare dem ba ci àll bu fëgg ko lekk parce que jamono jooju xiif bi dafa metti woon ci béréb bi ñu doon nekkee mais lu metti loolu ma dund du tax ma jàpp ne dama war a teg maanaam xale bi ma war a yor ci condition yooyu parce que yooyu gis naa ne yow mi ko dund dafa am conséquences yu mu la jural parce que am na âge booy toll da nga war a lekk normal da nga war a nelaw normal da nga war a dallu normal daal léegi nag yooyu soo ko deful rek dafa am ay yenn mbir yu mu lay jural léegi nag loolu soo ko xamee dund ko waruloo ko dundal xale bi lancé boobu dafa war a daggee ci yow mooy nga fexe ba xale bi nekk ci béréb bu dëppoo jamono mu dëppoo aussi ak su ma ko mënee waxee noonu wér-gi-yaram bu baax a baax nga xam tamit aussi heure yi nga xam ne xale bi dafa war a nelaw heure yi nga xam dafa war a dallu nga bàyyi loolu xel bu baax a baax parce que du ne force rek moroomam yëpp a ngi jàng moom force dafa war a jàng surtout nga am xale bu bees boo xam ne lim miinoon seen kër mooy bu añee dañ naan ko demal tëddi xam nga bu ñu la ko indilee léegi 3 heures bu jotee day gëmmentu donc loolu yar du ko dindi ci jamono yooyu mooy mais mun nga koy bàyyi mu gëmmentu nga bàyyi ko mu dem nelaw tuuti lay jékki-jékki rek dellu si waat bu yàggee daf koy bàyyi mais ay xeetu mbir la yoo xam ne faaw nga bàyyi ko xel mais du ne li nga dajoon rek ngay daal daj bu dee bëre bi nga wax nag ni ñu koy jéem a defaree rek jàpp ne nit ñi li tax ñu respecté école nasaraan yi mooy niñ ko defaree parce que liñ fay jàngale gënut li ñuy jàngale ci daara yi kon béréb bi la nit ñi di xool te mag ñi dañuy wax ne uude nu mu la gisee rek noonu da lay ëwle moo tax ñuy jéem daal ngir mu niroog lu dëppoo ak jamono tey dañuy wax ne yàlla wax na ci xadis ne xadisul ci yàlla dafa bëgg di gis jeexitu xéewale mi ci jaamam yi loolu moo tax li ñuy am ci suñu kurus comme asraar mooy suñu liggéey comme ni nga ko waxee léegi ñu ko di jéem a bokk ak daara waaye ak ñi ñu yor ci daara di ko jéem a bokk ak daara wax dëgg yàlla am na solo lool waaye ñu nit war nañu jéem a bokk ak yow liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ñu lay laaj nag fi ñuy jeexal ak yow ginnaaw
bi ñu fàttalee mbokk jullit yi ne sa liggéey moo ngi jublu ci wàllu asraar ñu lay laaj maanaam asraar boobu ngay liggéey ak daara yi ndax du am ay jafe-jafe yoo xam ne danga ko ciy dugg. déedéet loolu sax moom demewul noonu moom te loolu lépp rek dafa laaj organisation loolu mooy àddina parce que asraar moom kurus la rek ak asraar moom kurus la rek ak alxuraanul karim ay turu yàlla yooyu suñ ko mënee waxee noonu loolu moom moo tax waaye nag da ngay jéem a organiser wate parce que daara yi moom bu ci nekk dañuy xool ku qualifié alxuraanam set ñu jéem ko faa teg lañ warloo ak moom nag bu weer jotee ñu di ko def parce que kurus dañ ciy toll jamono yoo xamante ne nii fu ci nekk la nit ñi di soxla dëkk yi ñu jàpp ne ñoom lañ ñoo gën a tar ci ñaan sax ñoom ay nit dañ fay jógee ci jamono jii jàll bi ma waree ñëw daanaka mercredi bee ngir samp ji maa ngi am ku ma doon waxal mu nekk benn réewu naar maanaam mën naa ko tudd Maroc amoon yéene ma ñëw foofu am lu ma ko liggéeyal te loolu budget bu am solo la ci tegoon ci xaalis boo xam ne xam naa su ma ko kii woon dina ma defaral lu bari ci may def waaye dama jàpp rek ne su ma demoon mën naa fa yàgg te dinaa ñàkk lu bari sama ginnaaw sama diggante ak maanaam li ma war a def ci daara yi wax ma ne ko na ma ko muñal ba jëmmi jamono moom it mu doon koo xam ne xëy na xam na bu baax lan mooy daara ak daara naka lay doxee parce que léeg-léeg nit bëgg la fay xaalis bari ci nga duggal ko xalwatu waaye day jafe sa diggante ak daara léegi nag ni ngay def mooy daara ju ne rek boo bëggee noppaleku nga teg fa koo xam ne di nga ko contrôler bu weer dee nga fay ko lu am solo te it loolu moom xaw naa koo ñeme daal parce que li ma yàlla di jox ma koy bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk waaye daal jafe-jafe bi du bari du bari parce que asraar moom li ci ëpp boo bëggee am ijaaba si diggante borom guddi la waaw ci ngay nekk donc nag li ci des moom yàlla baax na daal yàlla na yàlla def tawfeex ak jàmm daal ak salaam. jërëjëf sëñ Moustapha waxtaan wi am na solo lool wax dëgg yàlla jëriñoo nañ ci bu baax it te xam nañ ne mbokki jullit yi buñ ci jotee danañ ci jëriñoo ba mën a gën a góorgóorluwaat bu baax ci daara ñu leen di gërëm yéen it ñi doon topp ci seen chaîne Diine 4 TV ñu leen di xamal ne liggéey bi day continuer ndax suñu yitte yëpp daal moo ngi jublu ci alquranul karim jërë ngeen jëf kon ñu yem ak yéen fii ba beneen yoon.